lamb la rek parce que lamb ji boo xoolee des na moo ànd dina mën a préparé wu bu baax man tamit dinaa ànd ak samay mbokk ànd ak sama waa écurie dinaa préparé wu waaw di ñaan yàlla yóbbu ñu seeg jàmm rek yàlla may ma si ndam mu seetu guy. presque combat boobu day génn wala fii la koy waajee. waaw combat boobu lu mu laaj rek dañ ko siy def waaw sama waa staff lu ñu ma digal damay def man xale bu ndaw laa même bu ma toogee fii damay entraîné normal damay am doole bu ma génnee tamit noonu mais lépp la war si lamb ji buñ si waxtaanee rek ba jiboo man aw ma benn problème bu ma siy kii. mais Prince gis mbooloo mi muy ji est-ce que bàyyi na xel parce que ñëpp nee nañ Prince bii yoon bi mu nekk teg tànkam bu ko tegiwul dinañ ko dégg fu sori ci lamb est-ce que Prince mu ngi doxee loolu. waaw dañuy sant yàlla rek waaw kenn mënul sunu borom rek a mën waaw ñun ñu ngi jéem rek tey jii gis naa lu nekk sama ginnaaw gis naa mbooloo bi damay ñaan yàlla di ma yàgg a suturaal rek ma yàgg am ay ndam waaw di sant waa Pikine bu baax a baax rawatina tamit waa Ginnaaw Raay parce que waa Ginnaaw Raay amu seen fay ñun foofu lañ juddoo foofu lañ yaroo te ñun amuñu lu dul Ginnaaw Raay tamit dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñu ma àndal ba may ñëw ñoom Balla Talla Abdou sama chauffeur ak sëñ Baye Souleymane Mbaye di sant sunu waa écurie di sant sunu coach moo nekk nii naar xanaa bu ne bi xale ba léegi moo ñu tàggat di sant tamit sama grand kamu bu baax la mooy loolu di ñaanal waaw di ñaanal ñëpp jàmm yéen journaliste yi tamit ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. mais saison bi di tëj lan nga mën a ban jàngat nga ñu mën a defal saison bi ñuy génn. waaw saison bi neex na trop macha allah ndax gis nañ sunu bopp am nañ si 4 combats 4 victoires waaw di sant yàlla rek di ñaan tamit yàlla saison déwén yàlla ndam yi gën a yokk rek waaw puissance rek mooy loolu. jaajëf Prince jaajëf jàmm si yow jaajëf naa bu baax jaajëf waaw.